mi dafa war a jeex ndax doomu aadama yi noppaliku ñëpp dallu ñëpp nekk ci jàmm. mystique am na dëgg kon dossier bi tëj nañ ko bu yàgg kenn dootu ko tuddati waa la ko wax. su ko defoon ñu ne voilà lan moo tax mu wañ loxo Adji Sarr am na loo xam ne li su ko defoon jëm ci Sonko ñu ne lan moo tax mu jëm ci Sonko bàyyi Adji Sarr moom dafa tëdd njaaxaanaay. yàlla fal la nga fal ku yàlla fal li da nga falleeku. C'est une chaîne de référence Canal Actu moo buy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel waaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. yéen ñëpp kenn ku ci nekk maa ngi lay ziar di la laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram ci tey dafa am loo xam ne lii dañoo ñëwoon pour waxtaane ko ci mbir mi nga xam ne ni moom la sëñ bi di laajte muy mbirum procès bi man de ci sama xam-xam su ma sañoon procès bi danañ ko jeexal su ma sañoon it danañ bàyyi yoon mu def liggéeyam coow li jeex ku am dëgg ñu jox ko dëgg ku amul dëgg it ñu ne ko wax dëgg yàlla nekkuloo ci dëgg loolu moom bëggoon naa ñu def ko maanaam bu heure boo xam ne bii sunu borom dafa dogal ne procès am na ñu génn commencé di yàq nit ñi di gaañu nit ñi dootuñu dem dootuñu dikk ñu war a liggéey duñ liggéey ñu war a dem ci hôpital yi mun ñoo dem ci hôpital yi faju ñi war a am yeneen yitte it mënuñoo fexe ba sunu borom dogal na ne danañ mën a dox seen yitte lépp dafay daal di gàllankooru loolu daal nekkut loo xam ne li lu gën la ci am réew ci dama bëgg a xam ne it nit ñi nii nuy def ci procès bi maanaam di wax ne nangam ji maanaam këyit wi walla ñu wax ne dossier bi nangam ak nangam moo ci ne nangam ak nangam moo ci ne ki nga xam ne ni yàlla may na ko mu nekk wàllam moom bu ñu eggee ci mu gëstu dossier ba la ca man di nekk ñaar ñi mu soxla bu ñu taxawee wala ñi mu soxla bu ñu taxawee dana leen wax ne leen ne dossier bi nangam ak nangam ji moo ci nekk mais dossier bi ñuy génne ci mbedd nag di ko wax di ko tasaare dëgg gi moom bu neexee yàlla incha allahu rabbi bu ñu demee ka nga xam ne ni mooy kilifa ga ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ak man-manam lu mu ci def it danañ xam ne loolu la ci def dogal bu mu ci jëlit dañ xam ne ne boobu la dogal la ci jël. dogal bi mu ciy jëlin nag bu fekkee ne Ousmane am dëgg dana ko jox dëgg bu fekkee ne Adji Sarr am dëgg dana ko wax dëgg man nag mënuma cee condamné ci ñoom ñaar kenn wallaahu ahlamu yàlla rek moo xam. jàpp nga ne dossier bi tant que maanaam certificat médical mooy leeral mbir wàllum viol certificat médical moo koy leeral tant que moom leeral na ko ak si yi nga xam ne maanaam vocal yi nga xam ne suñu mbay. am ci ñas wane woon na ko devant le juge yooyu si jàpp mu doon tax ñu bàyyi lépp seen ñi xam ne maanaam dëgg moom feeñal noppi waaw xam nga dëgg moom balaa mën a feeñ dëgg-dëgg faaw ñu taxaw ci kilifa gu mag mooy attekaay ba bu boobaa ca la dëgg di mën a feeñe xam nga diw yor na vocal diw yor na vidéo diw yor na nangam ak nangam yooyu yépp dafa am lu ko gën la ko gën nag mooy nanu fexe ba egg fi nga xam ne nii fi lañ leen soxlaa ñoom ñaar bu ñu taxawee kenn ku ci nekk la nekk ci yow da nga ko mën a génne nga teg ko ku ci am dëgg ñu ne la yaa am dëgg ku ci amul dëgg it ñu ne la amoo dëgg. pourtant leer na de maanaam xam nga maanaam nit ki tàng nañ mbili gi moo wax. moom mi ñu moo dañ kaa violé moo ne dara xewut lépp ay caaxaan la moo ko wax bi ñëpp dégg. bu ko même bi ko si wootee loolu la wax maanaam bi ko laajee kii yow la dina waaw man la waaye dama noon kii daal dama noon teg diir. waa xam nga. est-ce que maanaam est-ce que loolu rek taxutoon tax ñu xool leneen ñu xam ne maanaam mbir mi daal dafa mën a xaw a laal tuuti. xam nga bi yàlla fukki Sénégal yi loo laaj. juróomi moom danaan la moom moo ay caaxaan la rek. xam nga man li ma nanguwut mooy viol ñu ne dafa laal politique. man loolu laa d'accordut ñaata doomu aadama ñoo nekk ci kaso bi ci viol
bari na waaye ñoom certificat médical moo leen taxal de. waaw am na ci ñoo xam ne ñi certificat médical mën na leen a taqal mën na leen a waaye am na ci ñoo xam ne ñi bi ñu ko seetee dañu dem ba ci biir xam ne xel ni parce que enquête dafa am bis bu ñu demee nag bañ enquête ba xam ne lii ñu lay toppee doonoo ci dara defoo ci dara yoon moom dana la bàyyi waaye bu fekkee ne laal nga ci tarfatal xay ni incha allahu rabbi yoon dana la téye li ma bëgg ñu bàyyi ko xel nag mooy kenn ku ci nekk comme li ngay wax naan dossier médical bi widd na dossier nangam widd na dossier nangam widd na siis rek mooy taxaw bu taxawee bu ne dossier bi widd na ñëpp danañ xam ne dossier bi widd na bu fekkee ne dossier bi widdut ñëpp it danañ xam ne dossier bi widdut. maanaam li tax xam nga Ousmane Sonko bu nee du wuyu ji. maanaam dafa mel ne am fu mu ko teg ndax bu fekkee day dem ay ñu si toj otoom si agressé di ko defee mais ni du wuyu ji surtout na maanaam mu dem ba xam ne maanaam mbir mi complot la xam nga maanaam bu fekkoon ne maanaam ay saag moom xam na ne maanaam ay nit ñu nekk si ginnaawam xam ba ñenn maanaam ñu baree ba takk nañ si lu mel ne Mamour Diallo ak ñeneen ñoo xam ne maanaam ñu ngi si ginnaaw te ñoom wax nañu dégg ay vocal yoo xam ne maanaam moo kii médecin bi Mamour Diallo médecin bi dégg nañuy wax kon loolu est-ce que moom maanaam loolu maanaam foofu rek mënuñ maanaam foofu rek maanaam sans médical rek médecin bi ak Mamour Diallo te médecin bi wax na de wax na ñëpp dégg mais am ko indi sa xaalis pour di ko xool si wàllu musique. waaw xam nga man nee naa la samay wax saa su ne wallaahu ahlam yàlla rek a xam àdduna dafa toll foo xam ne fii du lépp lu waay wax lu ne rek xañ ne ñu ci bëree ngi nii di wax ci fekkewuñu yeguñu xamuñu tinuñu bët bu set nga dégg lu bees ci dossier bi da nga wax ji Ousmane man dama jàppoon ne moom citoyen la comme ñëpp yoon moom képp koo xam ne ki suñ borom dogal na la ne woo na la da ngaa war a wuy ci man loolu laa gëm ku yoon woo da ngaa war a wuy ci ndax bu ëllëgee comme moom dafa préparé pour yor réew suñu ko wooyee mu ne du wuy ci su ëllëgee bu yoree réew mi kon keneen kuñ fi woo bu ko neexee mu ne du wuy ci waaw waaw déedéet moom maanaam moo xam ne li tax mu ne lu wuyu li nee naa la li xew démb ak bërki démb suñu borom ñun xam nañ ko waaye li xew subaa jaaxal ñëpp maanaam xam lii xew fi mu ne nii lii xew mënagu ko xam parce que lam yaakaar na loolay am ak li am bokkut li war a am day am lu wërta am du am lu war a am dafay am lu wërta am du am nit ñi ñooy jàpp ne bu demee wuy ji mën nañ ko sànk wala bu demee wuy ji leneen mën na ko caa fekk yàlla xam na ne yàlla moom ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ak mën-mënam yooyu yëpp ñuy xalaat ci moom mën na caa bañ a egg. mën na caa bañ a egg. waaw moo nara ak am daa bokkut. dafa nara am ak am daa bokkut lu am moom am na ba pare. est-ce que maanaam li xew si ci Mame Mbaye Niang nga xam ne maanaam at nañu ba daan ba ñu ngi laam-laam dana bokkoo du bokk. gis nga man li ma ci xalaat mooy daal dafa war a wóolu boppam gëm boppam gis nga fu fekkee ne man sama wàllu bopp man fekkee ne damaa jiite ay doomu aadama ñu yaakaar ma gannaaw yàlla dafa am loo xam ne lii gis nga képp koo xam ne gi suñu borom dogal na ngay tooñ yàlla du la far ak ku mën di doon yàlla farul kuy tooñ boo nekkee ci dëgg ku la bëgg na la ca fekk kuy dem na dem bàyyi la ca dëgg ga moo lay wéttali ba ku bañoon da nga wëlbatikuwaat ngi ñëwaat incha allah rek. léegi comme force bi ñi ngi koy renvoyé waat daanaka 2022 ba tey. moom 2020 wax 2022 ba tey ñu ngi si force bi rek chaque jour renvoyé force waaw sànq ne ñu ngi sàkku ne yenn procureur yi yenn avocat yi ñu ngi sàkku ni ñu renvoyé ko ba jëmi jamono yow nga jàpp ni wax si wàllum maanaam fekkee si cadre wàllu mystique wàllum xam-xam yow tànk da nga siy yëngu amaloo si xaw a kii daal si wàllu mystique jàpp ne maanaam force bi nekkul ne mystique ngi si biir moo xam si côté Macky Sall la wala côté Ousmane Sonko. man nag
comme li ma la waxoon rek gis nga Macky ñuul na kukk Ousmane Sonko ñuul na kukk am na lu nekk ci seen diggante nag son ak marron la gën a jege maanaam son ak marron Macky da ñuul na kukk Ousmane ñuul na kukk am na lu dox ci seen diggante gis nga problème mu mystique bu fekkoon mystique am na dëgg kon dossier bi tëj nañ ko bu yàgg kenn dootu ko tuddati waa la ko wax waaw ci ñaari côté yépp nag maanaam dama ne la mystique bu amoon yii yépp du am waaw kon wax bu xasee jóg dootuñ ñaar bay ñett wala muy ñeent di dem ba juróomi weer di dem ba at di dem ba ñaari at bu mystique amoon mystique nag am na foo xam ne fii am na fa dossier déedéet waxuma la dossier bi dama ne la mystique am na foo xam ne fii am na fa waaw am na ñu yàlla may ñoo xam ne ñii bés bi suñu boroom dogaloon ñu egg ci ñoom kon gis nga yii ñuy def nii yëpp féete na boor ki am dëgg dañ ko jox dëgg ki amul dëgg dañ ko wax ne ko ne yaa tooñ maa la ko wax affaire bi soriwul di jëru soow di wax ci télé bi wala ci rajo bi soriwul dafa làqu rek dafa làqu soriwul ci métti wutit fii ñu nekk nii yàlla daf ñu fee wàcce pour ñu dimbalante waaye wàcce wuñu fa pour ñuy lorante yow moom xanaa amoo ay ñaan yoo xam ne ko mën a ñaan ki xam ndax fan yi moom réew mi xaw naa tàng lool surtout nag fan yi nga xam ne seen bi xam moo lay génn yoo xam ne loolu def ay ñaan pour jàmm dara ci réew mi nga amul la yàlla may ñu gës si wàllu ko yooyu waaw ñaan moom sunu borom fekkee ne dangaa taxaw nga ñaan ko insha allah rabbi la nga ko ñaan boo ne tekk déglu ko la nga ko ñaan dana la ko may waaye boo ñaanee suñu borom ba pare wëlbati ko yàkkamti ko danaan sama jaam bii lii ma ko jox nii lii mu ma ñaan nii wax naa ko ne ko ne bàyyil ba ma egg ci waxtu sàngam wala bàyyil ba ma egg ci dat sàngam waaye nanguwumaa xaar kon la ma ko doon jox tee naa ko bàyyil ak sa bopp nag ngay tañax tañaxi bàyyil ak sa bopp ngay tañax tañaxi ca dafa am loo xam ne lii nag mën naa ñàkk ndax réew mi moom wax dëgg yàlla nee naa la réewum jàmm kese lay doon moom la masa doon te moom lay doon ba illaa yow mi diini fii dama laa bëgg a wax na ne lépp loo fi gis ñu di ko wax lu ëpp doole lii jaar na fi paase nañ ko day jàmm rek ak salaam rek moo ci mujj nit ñi nañu delloosiwaat seen xel delloosiwaat seen xel ci yàlla dafa am loo xam ne lii nag suñ boroom rek moo ko xam waaye du doomu aadama rek bu ko neexee mun naa taxaw tey jii mu wax nangam ak nangam ak nangam waaye yàlla moom noppi na waaw mais daal moo xam naa ne boo doon kii daal maanaam sa wax bu nga dégg daal maanaam projet daal nañ ko àtte ci am dëgg ñu dox ko kii mu dëgg ñu amul dëgg wax ji jeex ñu seet leen. waaw loolu mooy yoon mbir mi dafa war a jeex ndax doomu aadama yi noppaliku ñëpp dallu ñëpp nekk ci jàmm. maa ngi dégg ñu ne si ngeen soxla daanaka ay filax génn maanaam fan yoo xam ne jànguñu ko ndax te yéen am na biir liggéey kay yoo xam ne tëjuwuñu ndax projet bi jàpp nañu maanaam yàq-yàq ci mën naa am waaye ñu fàtte lu maanaam ba ministre de l'éducation bi dafa décision foofu si ngeen soxla maanaam def lañ jàng en attendant ñu xool ba xam. waaw xam nga loolu lépp nag ay coono la rek. waaw ca ndeysaan lu jóg ñu jiin ko ne yàlla waaye yàlla moom noppi na amu ci kenn koy wax fabal sa loxo bi def ci taal bi mu def ko ci taal bi
fa am loo xam ne lii nag bu fekkee ne da ngaa toll ci ndaw ca war a jàng demal nga dem jàngi bu fekkee ay nit it da nga leen di bëgg a dimbali ci yàlla rek a tax nga nekk ci mbir bëgg mbir mi avancé dafa am nooy doxee ak doomu aadama yooyu lépp loo xam ne lii lu leen di gàllankoor la wala lépp loo xam ne lii lu leen di yàqal la nga fexe bay moytu loola ci côté yépp nag muy côté liggéeyukaay bi côté njàng mi côté yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yooyu ci bëri yoo xam ne da nga koy war di moytu ndax su amee rek mbir mën na caa leneen mën na caa xew loo xam ne lii xañ na mën nañ koo gisee noo xam ne bëggewuñ ko woon noonu waaw. xam nga ñu ngi perte ay millions de maanaam ñu ngi perte millions maanaam si benn journée yi nga xam ne maanaam da nga toog sax duñu Sénégal xaaju duñu liggéey yéen ici nii duñu liggéey yenn Sénégal duñu liggéey est-ce que jàpp nga ne Macky Sall daal moo na xool maa xam ñu xam nañ maanaam duñ sukkandiku si certificat médical bi ñu lépp sedd rek ci ñi mën a liggéey ndax saa yi état bi ñu fa perte ay millions yi. waaw man xam nga man li ma ci wax ci loolu. mooy ñu waaw xam nga Macky dafa am loo xam ne lii moo ko moom man duma Macky duma Ousmane Sonko man damay wax sama dëgg ngir yàlla ci yàlla tax fa am loo xam ne lii dañ koy jiñ mi Macky ci yoonu Macky nekku ci ñaari citoyen la ñaari doomu aadama la ñoo am problème déet Macky sañul wañ loxol Adji Sarr ne ko ne bàyyil nangam ji cañ tooñ ko sañul wañ loxob Ousmane Sonko ne ko bàyyil nangam ji cañ tooñ ko kenn ku ci nekk dafa am loo xam ne li suñu borom daf la koo cërale waaw suñu borom daf la koo cërale dañuy tuumaal Macky nag di wax naan Macky mënoon na cee wax mënoon na cee taxaw am na loo xam ne li su ko defoon ñu ne voilà lan moo tax mu wañ loxo Adji Sarr am na loo xam ne li su ko defoon jëm ci Sonko ñu ne lan moo tax mu jëm ci Sonko bàyyi Adji Sarr moom dafa tëdd njaaxaanaay man Macky man wax dëgg yàlla nee naa la duma Macky faruma ak Macky faruma ak Sonko waaye li nga xam ne ni man moom laa gis toog fii ci sama ruq di ko gis lu ci jaaru yoon danaa ko xam lu ci jaarutu yoon it danaa ko xam waaye Macky man li ma mun a wax ci moom mooy jàmbaar la man nag xooluma xam nga léeg-léeg ma dégg fii ñu naan voilà man seen yaa ngi nii amuñu liggéey kenn jàppalewuñu ñu ngi dugg ci gaal yi dama laa bëgg a wax na leen bu jàng alxuraan jotee sa baay jàng loola da ngay lànk bu jàng école jotee sa baay jàng loola nga ne ko fa ñukk bu jàng métier jotee ñu dem dugal la fu ñu la dugal nga daw génn ko fi boo demee nag ba nekk kilifa wala nga màggat nag amoo métier bu amul métier ku lay liggéeyloo man ku amul métier ku munta peinture bu ma ko waxoon ne ko ne kaay peintureel ma ci munta peinture damay seeti ki mën a peinture liggéey yaa koy wutal sa bopp ñun ñii toog nii kenn ku ci nekk yaa wutal sa bopp sa wajjut ba mu defee ci yow lam la war a def ci yow ba def ko ci yow ba noppi la ca topp nag mooy li ma la santoon de def nga ko nga ne waaw ma léegi nag bàyyi naa la demal nga seet métier mu la neex nga dugg ci wala métier mu la neex nga jàng ko tey moo ñu eggali fii ñu egg dafa am loo xam ne lii nit ki dafay sabablu boo ko defee yàlla fekk la ci wa maa hum bi daarina bihi min ahadin illa bi isnillahi. xanaa ñu bañ a guddal rek wax nga tàggatoo ak boo doon dénkaat réew mi ak ndaw ñi loolu nga wax bañ a guddal rek gàttal. waaw li ma ci dolliwaat nag mooy santaat waa àdduna bépp waa Sénégal ca xam na li ma leen di xamal mooy am na yoo xam ni daal dara ci àdduna jaru ko daal xeex bi xuloo beeg xiiroo beeg ŋaayoo bi daal daanaka dara jaru ko ci kenn ku ci nekk am na foo féete woon fi nga féete woon nag ba keroog yàlla dogalee lam bëggoon mu am ko gis nga ca moom lam la waxoon ak la am wuute na trop ñu féete woon jamonoy Senghor la leen Senghor digoon defu ko la féete woon bañ ne Abdou Diouf la leen Abdou Diouf digoon defu ko ñu ne Ablaye Wade am na ci ñoo xam ne ñii la leen Ablaye Wade waxoon dañ ne lam leen digoon defu ko Macky Sall ñëw ñu ne lam leen digoon deful keneen ku ñëwit noonu lay mel kon nañ góorgóorlu ci jéem a dal
dal gi nag moo ëpp solo lépp lii nguur gi xeex mayewu ko xuloo ak xiiroog ngaayow mayewu ko gis nga nit ki li mu war a am allah kulli xaalin da koy am ak ku mën di toon nag ku yàlla fal la nga falu ku yàlla fal li da nga falleeku seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel waaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu